chaîne YouTube Asrar. li nga xamante ne moom lañ bëgg a waxtaan ak yéen mu jëm ci laabire ñi ngi ko jëmale ci mbokk moodu yi te ñu nekk ci réew mu sore ma te bëgg ay kayit wala sax ci biir réew mi kuy lijjanti permis wala yi ci aju mbooleem xeetu kayit booy lijjanti te mu dëgër secret bi ñu joxe day jàppandal ay kayit permis ci kayit la bokk lijjanti ay kayit ba mën a valable ci réew ma nga bokk ci kayit la bokk lijjanti fii ci réew mi ñu nekk ay kayit pour mën a dem tukki tamit ci kayit la bokk day tax daal day jàppandal ay kayit secret boobu la leen bëgg a may balaa boobu nag ñu présenté leen li ngeen xamante ni mooy li nga xamante ni ñoo koy liggéey bi ngeen gis ci kaw mooy kaaraange si cat ak làmmiñ ak bët ak liggéey bu mën a doon bu fekk ci yow da koy dindi bii mooy ngelaw seytaane mboolem koo xamante ni da ngay fooyal sa bopp da ngay wéet di fooyal sa bopp lu bëri tarab di ko def bii daf koy dindi mboolem koo xamante ni tamit dangaa yaakaar ne am nga àndandoo bii daf koy dindi danga koy suuroo rek doo ko sangoo rek danga koy suuroo day dindi àndandoo ci nit day dindi rab ci nit day dindi ngelaw seytaan ci nit ku tëju ba mënoo am dara ci wërsëg tamit lii ubbeeku la ubbeeku bu doy waar la sax incha allah bii nag mooy daj dëpp gi mooy bayra bu am doole bayra la boo xamante ni boo ko jëfandikoo da nga xam ne am nga loolu laal kon ñu jëm ci tableau bi fas yéene ne présenté li nga xam ne moo ñu tax a jóg in uridu illa lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib ñu ngi leen di wax ngeen di gën di abonné ci chaîne bi muy Asrar 313 TV di ngeen bës like bi bu fekkee tamit yi nga xam ne yéen ñiy topp ci TikTok bi tamit ngeen dem ci Asrar 313 TV te mooy ci YouTube bi ngeen abonné foofu di ñu gën topp dina tax bépp vidéo bu ñu def ngeen mën ko am kon ngeen topp ñu tableau bi ñu won leen li nga xam ne secret bi naka lañ koy liggéeyee bismillah moo nekk nii Faatiha ngay bindi aaya boo def nga dugal ci la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqin naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun benn yoon laa ko bind mais nag aaya bu ci nekk 25 fois nga koy bind boo bindee Faatiha soo bindee alhamdulillahi rabbil alamin nga taxaw dugal aaya bi la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqin naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun bindaat ko la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqin naas walaakinna aksara naas ba mat 25 fois nga soog a jàll ci arrahmaani rahim defaat la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqin naas walaakinna laa ya'lamuun 25 doo bind 25 bii nag waaye 25 fois ngay répété aaya bi laa bëgg a wax maliki yawmi diin defaat la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqin naas walaakinna laa ya'lamuun 25 fois nga xam ne bu Faatiha ba di jeex da ngay am 175 la xalqu moo jàpp adadu fidda te ñu àggale kii bi ñu àggale anaamta la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqin naasi walaakinna aksaran naasi laa yaxlamuun danga koy bindaat danga koy bamtu moom tamit 25 fois 25 nga koy bamtu moo tax ma def 25 waaye aaya bi danga koy répété ba mat 25 fois aaya bi danga koy répété ba mat 25 alayhim wala daalliin su ko defee wala ma bind fii wala daalliin gi mu gën a leer
léegi nga bindaat la xalqu la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakinna aksaran naasi laa yaxlamuuna. moom tamit 25 fois nga koy bind. léegi su ko defee faatixa bu mat ay yëpp nag bu ci nekk 25 fois 25 jërul di laajaat 25 da nga koy répété ba mat 25 moo tax ma bind 25 bi nii lañ koy bindee. aaya bu ci ne nga dugal ci diggante aaya da nga ci dugal la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naas walaakinna aksaran laa yaxlamuun di ko répété ba mat 25 fois nga xam ne bu jeexee boo calculé da ngay am 175 la xalqu. boo paree nga boole ko xob yu wetteen nga koy boole sangoo ko juróom-ñaari fan. heure booy sangu nag yitte jooju nga am bu dee këyit yooyu nga am gaaw na ci këyit lool sax moo xam permis ngay lijjanti moo xam këyit moo xam visa moo xam lu mën a doon secret bi lu ci gaaw la lool. jërë ngeen jëf lii leen indi loon tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. chaîne YouTube Asrar.